sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim 20e édition journée bi nga xam ne que mooy bi mu jagleel sëñ Moudou Moustapha moom mu doon am ci Pastef kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ngeen bàyyi xel bis bu baax a baax a baax gis ngeen sécurité bi dafa am gan yu ñuy bàyyi ñu dugg ñu soog a dugg kon fii ñëpp a ngi fi kon fii ñëpp a ngi fi daal ku baax a baax ànd na nag Cheikh Mbaye bu Touba ñu ne ko Cheikh naa Diaw nekk ci équipe Tektal TV gërëm nañ Baye Massamba Diop docteur Wade Petit Sow sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Solox Ndiaye soxna Seynab Diop gërëm na Ousseynou Ly Sayer Fall Mami Danfa gërëm nañ tamit Fat Diop Amérique kon daal fii lii moo fi am bu baax a baax a baax a baax maa ngi seen gars yi ñu xool kan lan mën a dem jëli ji bu baax a baax. da koy tey moom xaaral ma jëlee leen fii benn da koy tey Alakim da koy tey waaw yéen ñëpp a wax baal ma njëkk Alakim gis nañ Al Karim mi ngi lay sant bu baax nee na da ngaa joxe ngan di nag jàpp ci bis bi def ko sa yëfu bopp mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm daal bésu sëñ Moudou Moustapha ñëpp xam na ne sëñ Moudou Moustapha moom waa kër sëñ Bassirou ak waa kër sëñ Moudou Moustapha yëpp benn lan mais gis nga da ngaa jël bis bi def ko sa yëfu bopp Al Karim nee na amul sa fay mi ngi lay ñaanal lu mu mën ak lu mu mënul yow ak ñëpp lan ngay wax ci bis bi ñu dekkoon fi daaw ren ñu nekkat aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sayyidina tamkin sëñ Cheikh maa ngi leen nuyu di leen ziare waaye di nuyu jëmm ji nga xamee ne moo waral bis bi dañuy wax ne lépp luñ ciy def rek jaamu yàlla lay taxawee kon nag dañ ciy ñaan lépp luñ ciy jaamu yàlla suñu borom defal ñu ko ndax dafa nekk jëmm joo xamee ne ki mu koy defal dañ saa su ne war nañ koy sant bu baax di ko gërëm parce que maanaam bu adduna bi doxee nii ñëpp xel yi war naa dem ci sëriñ Moudou Moustapha waaye jëmm ji di ko màggal di ko santale yàlla ci bis bi kon nag moo tax lépp loo xamee ne am nañ ko dinañ ko mën a jàppale ngir lu mën a taaral bis bi waaw ñu def ko suñu yëfi bopp ndaxte ñun ñëpp benn lañ kon nag dañuy ñaan yàlla la tax muy def suñu borom defal ko waaye defal ko mboolem koo xamee ne yaa ngi ci biir baas bi tey ñaan yàlla defal ñu ci barke sëriñ bi waaye di wax ne kontaan nañ ndax tey bi ñu gisee mbooloo mi ku ci nekk daanaka benn yitte rek nga am muy ñëw sant la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha kon nag loolu sant yàlla dañ koy sant yàlla bu baax a baax waaye yow nag di la sant di ziar sama jëmm ji Sëñ Xaadim waaw moo ngi koy ziar waaw moom sonn na ci bu baax a baax waaye dama koy ziar di ko sant bu baax a baax yow nag di la ñaanal yàlla tax bu baax ak maam Cheikh ak ñëpp maa leen di sant bu baax a baax nga xam ne kontaan nañ bu baax a baax waaw yàlla ci yàlla def barke incha allah Tektal TV bu baax a baax waaw Tektal xam nga Tektal dafa nekk loo xamee ne suñu mbiri bopp la te dañuy wax ne nit ki buñ la tegtalee rek di nga xam fa nga jëm kon nag dañuy ñaan yàlla nañu yàlla tegtal ba xam fan la ñuy teg suñu tànk Tektal mu nekk mbir moo xamee ne dinañ ko dégg fu ne ci àdduna bi kon nag loolu la ñuy ñaan yàlla nañu yàlla boole lépp ci barkeb sëriñ bi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax daxoona ani alhamdulillahi rabbil alamin allahumma amin allahumma amin ya rabbi allahumma amin ya rabbi sa xarit ji ne loo ci yëkkati kàddu Al Karim mi ngi lay gërëm ci ni nga defee bis bi sa yëfu bopp ñu ngi ci jàppe saay rek baati waaw salaamaaleykum wa rahmatullah saddi lisaani nawir janaani sama amana sa baray barke borom Touba ñu ngi lay nuyu Cheikh di nuyu suñu site bi muy Tektal TV ñu nag moom fu ne ci àdduna bi muy France muy Allemagne muy fépp bis bii nag di bis boo xamante ne benn bis la ci suñu bis yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha di suñu xarit di suñu wëllëre maa nag sëñ Abdi ak sëñ Maam Cheikh Anta Babou mi di samay wëllëre wax dëgg yàlla yow tamit ngay suñu wëllëre luñ xew la ñu gis la ci kon ñu ngi ñaanal Tektal ak rafetlu bis bi ñaan baax suñu borom def ci réew mi jàmm yokk xéwal yi gën laa taxaw bu baax a baax ak waa Tektal yëpp ci barke Cheikh Xadim xam naa kon day jox suñu maam Cheikh mu sànni ci baat amiin waaw nga ñaanal Tektal bu baax ko Tektal suñu Tektal la waaw baax na kon wax tamit sëñ maam Cheikh Anta waa kay ñoo ngi sant bu baax tey lan ngay wax ci bisu Al Karim bi ci tënk rek nga xam bisu mbégte la ñoo ngi sant bu baax ci ñëw gi ñu fi ñëw sunu xarit sunu wëlëre sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim xew la ko moom nag day sunu wëlëre moo tax lu mu nekk rek dañ ci daal di nekk nag moom lépp lu ñuy wootal sëñ Tuubaa ak jëm sëñ moom Moustapha ji sunu digg ak moom ak sunu lóore tax na saa bu gëstoo looloo war a sunu taxawaay jërëjëf
barkeel bu baax a baax a baax sëñ maam Cheikh Anta Babou la ñaanal tegtal waaw ca kaw ca kanam rek barke sëñ Tuubaa